أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. salaamualeykum yéen mbokki jullit yi yéen mbokki taalibe yi su ngeen gisee jotaay bu taaru bu yanj bi ngeen xam ni ñi ngi waajal bis bu rëy bis bu mag bis bu sell bis bu diine bis boo xam ni daa jëm ci daara ñu nekk ci kër gi nga xam ni mooy jëwriñu liggéey bi muy Cheikh Mouhamadul Basir moom Serigne Modou Moustapha Fadilu mu Cheikh Mouhamadul Fadal ak waa daayira xidmatul xaddim ci njiital Serigne Modou Wadd ak waa association de relais ci njiital Serigne Basirou Faye ñaari kuréel yooyu ñooy woote bis bu mag boobu bis bu rëy boobu jëmale ko ci alxuraanu karim. danañ teewlu kaddu yi Baye Sidi Ndiaye bu noppee ci kaddu yooyu Serigne Basirou Faye dana fi jël kaddu bu noppee ci kaddu yooyu nag Serigne bi ñaanal ñu dem ba bis ba ndagam soom na yàlla. kon ñun ñëpp ñu maase teewlu kaddu yi bàyyi ko ci Baye Sidi Ndiaye jëm si ci mbokki taalibe yi Baye Sidi bisimilah. samiihil aliim min sarri sheytaani rajiim. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. mbokk yi ñu ngi siyaarawaat bu baax a baax di nuyu sunu kilifa gi nga xam ne moom lañ fekk si ci jotaay bi mu ànd ak ñun liggéey bi di wax ci kàddu goo xam ne kàddu sëriñ daara yi la waaye di kàddu daara xidmatul xaddim bi nga xam ne moo fas yéenee taxawal bis boo xam ne bisub social la bu jëm ci daara ñu ci ndokkeel ñi nga xam ne ñooñ lañ ko àndal ñëpp bàyyiwuñu kenn waaye di ci woo bépp jullit boo xam ne mi ngi wuyoo ci baatub ashhadu an la ilaha illa allah. bis bi nag bis la boo xam ne jubluwaay ba du dara lu dul luy ñoŋal daara ci set waaye ñoŋal daara ci nekkuwaay waaye ñoŋal daara ci xel mu dal ci donga bi waaye xel mu dal ci sëriñ daara bi. loola it ñu gis ne taxawaay bi nga xam ne war nañ koo am ci daara day mel ne dafa manqué lool. loolu la waral daara ji juddu bi mu juddu it tànkam it foofa rek la ko teg. bis bi nag incha allahu taala dana nekk le 28 juin incha allahu taala bu ñu tabaskee ba noppi ba ca fukki fan yi ak benn. ñi ngi ci woo képp koo xam ne wooy defal yàlla la ak ci nu mu ko mënee rek ci xam-xamam wala ci xelam wala ci xalaatam wala ci dooleem. lañu ciy soxla it ay mbaar la yoo xam ne yu ñu war a defar la. ñu ngi koy calculer ci fukki mbaar yoo xam ne yu ñu war a defar la waaye it ak ci fukki toilette yoo xam ne yu ñu war a defar la. loola nag néew doole gu ci néew doole mbooloo mi am moo tax ñu ne nañ ko yaatal def ko bis boo xam ne bisu social la di ci woo mbokki jullit yëpp rek bàyyi wuñ kenn rawatina ñi nga xam ne ñoom la ñuy woowee waa daara kon bàyyi wuñu kenn ñi ngi woo ñëpp rek incha allahu taala wasalaamaaleykum wa rahmatullah. gannaaw ba ñu sante yàlla jullit ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam santati cheikh na ahmadul xadim di ñaanal cheikh Ahmadul Bachir suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér di ko ñaanal njabootu cheikhul xadim gépp ci turu waa daayira xidmatul xadim mi nga xam ne mooy taxawu dongo daara yi ànd kook association des relais bu poste de santé bu xayra ak bépp kuréel boo xam ne yaa ngi yëngu ci lu ñoŋal daara ñooy am mbégte bu baax a baax di leen yëgal bis bi nga xam ne moom la ñuy waajal muy bisub social
bisub jëfal yàlla ñu koy amal le 28 juin incha allah fii ci xayra. bis boobu nag comme ni ko sëriñ Baye Sidi waxee rek noonu rek la demee fas yéenee taxaw daara yi ak sëriñu daara yi ci lépp lu nga xam ne bëgg nañ ko te mënaluñ ko seen bopp te gis nañ ne daara te di mbir mu am solo moo xam ne fa la ñuy defaroo comme bërëb nag buñ fay defaroo kon képp koo xam ne rek yaa ngi ci dëkk bi war nga cee gën a mën a jàpp ba nga xam ne daara ji dina mën a mel ni mel ndax Sëriñ Tuubaa bi muy sanc dëkk bi kat dëkk bi pour jàng ak jaamu yàlla la kon daara la kon daara jooju moo tax daayira Xidmatul Xaddim taxaw ne bis bii kat suñuy itte lépp ci daara la waaye dinañ ci woo bépp bonne volonté boo xam ne man nga wala loo mën a yor ci àdduna rek te yéene ko daara nga jëw jàpp ci bis bii ndax ñu mën a taxawal yooyu ñu bëgg a taxawal Baye Sidi wax na ko léegi maanaam li jëm ci wàllu mbaar ak collecture ak ay wanag yoo xam ne daara da ko ittewoo te loolu war na am ci daara te daayira bi lott na ci ndax su ko mënoon moom doo nga koy def waaye mi ngi ciy woo bépp bonne volonté muy autorité boo mën a nekk muy autorité politique ñi nga xam ne ñoom lañ dénk réew mi ak autorité religieuse yi nga xam ne ñoo yor diine ji kon fu waay mën a ne rek ñu ngi lay woo ci bis bi di la woo ne bisub jëfal yàlla la nga waaj ko te nga jàpp ci ku mën a tabax fukki mbaar baax na ku mën a defar ay toilette ay wanag baax na ku mën a jaayante ci sa poos pour ñu tabaxee ko it baax na ku mën a defar ay collecteur it baax na lépp loo xam ne daal donga war na koo soxla daayira Xidmatul Xaddim dafa taxaw ci loola ngir jàppale ci donga yi loola nag lott giñ ci lott moo tax ñu ciy woo mbooloo mépp di leen wax ne jëfal yàlla la te jëfal yàlla foog naa ne jullit bu ne xañ na ci kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen wax rek ngeen waajal ko le 28 la incha allah fii ci xayra képp koo xam ne daal yaa ngi jëfal yàlla ñu ngi lay woo ci bis boobu jëf te yàlla tax rek la ndax waruñu ci leneen defuñu ci leneen di ci sant suñ kilifa gu baax gii nga xam ne wax dëgg yàlla moo dooleel daara ji ba lii mën a am monsieur Cheikh Bachir kon ñu ngi leen di koy yëgal te di leen ci woo di leen wax ne bisub jëfal yàlla la kon wasalaamaaleykum wa rahmatullah. kon mbokki jullit yi mbokki taalibe yi woote baa ngoog mu war a am le 28 fii ci Touba Xayra 2 ci Isine Xorom ci kaw tali bi ñu koy amale nag ci njiital Cheikh Mouhamadul Basir moom Serigne Modou Moustapha Fadilou waaye ci njiital Magam Dia Serigne Abdoul Khadir Mbacké moom Serigne Modou Moustapha Fadilou waaye ci njiital waajuram wa Serigne Abo moom Cheikh Mouhamadul Fadal waaye ci njiital waajuram waat Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu Cheikh Mouhamadul Basir kon mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi ciy xaar ñëpp góor jigéen mag ak ndaw ku jiite ab daayira mbaa association mbaa ngay meeru mbootaay mbaa ngay bonne volonté biir dëkk bi biti dëkk bi rason bi biti rason bi bàyyiwun kenn bàyyiwun fenn ñi ngi ñaan nag ci barkeb Cheikh Modou Moustapha Lelu ku ca def yal na la alxuraan fay ci barke Cheikh Ahmadou Bamba ñoo xam ni dëkk bi ko borom di sanc wu ko woon dara lu dul jàng ak jàngale kon lépp lu fa ay def rek daa dab dëkk bi waaye li taxoon sanc dëkk bi mooy jàng ak jàngale te Serigne Touba am na fu mu tegoon alxuraan Serigne Touba bàyyi woon na ko xel Serigne Touba sóoraale woon na ko woon Serigne Touba jàppoon na téere boobu kon mbokki julli di ko jàppale daara jàppal ne jàppale nga Serigne Touba ci ak bëggam kon mbokki julli di mbokki taalibe yi bis baa ngi noonu na ci ñëpp waaj le 28 ndagam soom na yàlla kon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu suñu borom àggale ko am na yéene bu bëri wér ñaan bokk ji bi ak bokk taal bi ñëpp jàpp ci lii ci yéen lépp mën a àgg dara seen xarit jërëjëf